c'est bon mais xoolal rek xoolal lii rek xoolal Ndar xoolal lii xoolal Mansour Faye ak ay mbokkam xool leen kër gi ni mu toll xool leen lii ni mu toll avec ça ngeen wax nanu falaat Mansour Faye fii laa nekk ci Bango xool leen kër gi ni mu toll ay nitu nguur moom ka ñun fan lañu jëm ah ngeen di xalaat falaat ku mel noonu Mansour Faye di toj ay jàkk ñuy wax nga samp xoolal lii ni mu toll xool leen lii fan la nit jëm ah dama ni Ndar na ngeen seetaat seen xel bu baax nit ñu baax ñaa ngi fi bëgg defar am xelu defar mais Mary Teuw Niane a ngi fi parce que moom lay bañ gis Mary Teuw Niane la Mansour Faye di bañ gis ku ñu def lu mel nii nag ka nga bañ moom la ñuy fal Mary Teuw Niane la ñuy fal xool leen nii yéen a ko gis ak seen bët vraiment li stade la wala kër la. lii kër bu toll nii ah waaye lii dafa toll ak stade lii nit benn nit war na ko mën moom. non kër la xoola ba fee benn nit da ko moom. vraiment Ndar seetaat leen seen bopp parce que doomu Ndar dañoo gëmul seen bopp.